asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Cheikh Bara Ndiaye moom de war naa dem assemblée nationale xam naa Cheikh Bara Ndiaye mu dugg assemblée nationale rek yaakaar naa ni moom dara du yomb. lii nag je pense que lan la lu mu liggéey la de vraiment lu mu liggéey la voilà mérite la de da koo liggéey moo tax mu fekk ko fi nag Cheikh Bara Ndiaye gaa yaa ngi lay félicité de ndax xam nga jamono dafa tolloon foo xam ne dafa jaxasoo woon doo xam kan nga war a déglu voilà da ngay seet rek di jeex rek ba daal ci kenn gaa yi nag buñu daan seet ak di jeex ci yow la ñuy dal li nga daan wax nag daa méngoo woon ak liñ soxla moo tax saa su nekk sooy wax dañ lay déglu loolu nag je pense que gis nga ko liggéey bu rëy la liggéey bu yàgg la nag lu nekk nag mënoon na la cee fekk ndax Cheikh Bara Ndiaye ngay grève de la faim nga xam ne gars yi jamono boobu noonu mën nañoo xëy ñu ne Cheikh Bara Ndiaye dee na ndax booba yaa ngi ci grève de la faim te grève de la faim moom ak Cheikh Bara Ndiaye ak nit ñi jamono boobu ni mu tare woon ak ni mettee nit ñi ni ñu tiitee wax dëgg yàlla ñu ne Cheikh Bara Ndiaye te booba yaa ngi jàkkaarloog ñi nga xam ñoo yore woon nguur gi te yaa ngi doon jàppale koo xam ne vraiment dañ koo néewal doole donc nga participer ngir liñ koy néewal doole ndax bëggoo ku ñuy néewal doole ba tax nga ci doon wax di def ay sorties di dem ci yenn plateau yi loolu nag wax dëgg yàlla ba nu jàppale ci voilà ñu ne ma ngay grève de la faim yooyu yëpp kon loolu liggéey bu rëy la liggéey bu yàgg la kon yaakaar naa ne li naan li fi nekk lépp dañ koy jaay rek dara lu ci yomb amut loo soobu rek jàpp ne lu yomb la rek yombut voilà ay naqar daal moo cay nekk moom ba keroog ngay dugg ci bànneex yi rek waaw ndax ay naqar koy wër moom waaw kon lii mérite la daal lii tax nag nit ñi gën a kontaanati sax mooy sa salaire boobu nga xam ne danga ciy jël di ko jox waa Touba ci kanam loolu moom wax dëgg yàlla Touba moom ñu bari kontaan nañ ci wala ñëpp a ci kontaan sax voilà Ousmane Sonko nag ñu ngi koy jaajëfal ndax xam nga fan yi moom lam daan waxta ak seegun ci woon dafa mel ni fi mu toll nii agsi nañ ci voilà fii ku fi wax loo xam ne waroo koo wax ban jàppalaat boo fi wooteet kenn du la wuy si boo demee di làquti tamit ci Serigne Seck wala di booleeg yooyu yëpp parce que lii nekk na li nga xam ne nii Ousmane Sonko waxoon na ko avant ñu agsi fii kon gis nañ Adama Gaye moom di def appel di woote wala kenn du ñëw parce que lii yëpp waxoon nañ ko Ousmane Sonko waxoon na leen ko voilà adduna bi daal yaakaar naa ne méttiwut metti na waaye am réew daal ku ci ne bëgg réew ma defaru da nga bokk ci borom xam-xam yi yor projet yor lu mën a defar da ngay wax lu mën a defar loolu moo gën di yàq mag moom war naa dépasser yàq kon nag ñu ngi leen di jaajëfal leen incha allah